moo waral waxtaan bi ñëpp xam nañ ko axlu làmb ñëwoon pour leerlu ci waxtaan ak moom mbër ñu ngi lay siyaar bu baax. ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax a baax waaw. ki ñu toogal mooy kan. toogal mooy kan. seen lit. ki ciy wax mooy kan. ki ciy wax kii la waaye maam Cheikh borom làmb ji parce que yow moom des fois da ngay réer di feeñ te heure boo feeñee rek waaw yaa ma gën a xam tàkkusaan la waaw yow moom gars yi moom ci ndaanaan yi lañ la boole moo tax wax dëgg yàlla sa gis-gis yombul moo tax heure boo feeñee rek am na lu ko waral waaw moo tax ñun maam Cheikh rek la ñuy topp borom seen lit. ki toogal Ambroise mooy kan mooy Ambroise. waaw Ambroise mooy benn xale rek bu nekk Pikine doon doomu Pikine doon yaakaar tamit ci Pikine di porter drapeau Pikine parce que man Pikine rek moo ñor maam Cheikh waaw. doon mbër nekk biir Pikine yomb na. waaw doon mbër nekk biir Pikine yomb na yombul waaw yomb na yombul waaw ndax Pikine ay jàmbaara fi ne waaw Pikine yow. di nga def lu ne sax gars yi des fois di la dumóoyu waaw mais des fois buñ la waree ñëwal rek nga xam ne Pikine ñëwal nañ la mais tamit ñoom Pikine moom wax dëgg yàlla moom esprit jàmbaar lañ yor waaw moo tax Pikine dafa neex waaw dafa neex nag mais jàppale bi rek moo des waaw jàppale bi parce que du man rek quoi bépp mbër bi takk ngeem bu nekk Pikine jàppale rek la gars yi di jooy chaque jour te am nañ ñoo xam ne mën nañ ñu jàppale. parce que Pikine fii la lépp am Pikine am na lépp yaa tout wallahi grade boo soxla fii nii mu ngi biir Pikine dëkkuwaay boo soxla tam mu ngi biir Pikine waaw Pikine am na lépp manqué wuñu dara wallahi mais gars yi dañuy jéem a xool rek nu ñuy jàppalee ndaw Pikine yi ndax ñun potoru drapeau Pikine la ñuy porté waaw. Pikine am na lépp melting pot bi am na lépp Pikine Ambroise amal dugg ci làmb. waaw làmb lu ma ci dugal moom man mënu ma la sax ni lii moo ma dugal ci làmb man mii lu ma doon suivre sama sport bu ma doon def jour laa woon dama doon football waaw man dama doon football accès laa doon football excentré waaw man jaar naa école de football El Hadj Diouf ma ngay gis nii jaar naa fa El Hadj Diouf recevoir na ma waaw toj naa sama école de football Pambake moo ñu yoroon ba ñuy xale président Cusaan tey moo ñu yoroon ba ñuy xale bu ndaw ci école football am école de football mu ngi ko tuddee woon El Hadj Diouf waaw école de football Diouf yi dem nañ Méridien El Hadj Diouf recevoir ñu waxtaan ak ñun lépp jamono mooy yëngal dëgg waaw mais làmb lu ma ci dugal benn option la fréquentation ak sama grand moo doon fréquentel waaw muy kii grand Matar te mu nekk Touba actuellement mu ngi Touba ak jabaram Sali di leen nuyu bu baax a baax. yàlla na leen yàlla defal jàmm ñoom waaw mais loolu moo ma dugal ci bëre nag parce que fréquentation moo doon def chaque heure Bantamba foofu laa koy seetaanee moom tam mu ne ma pourquoi yow mënoo doon mbër waaw léegi ma ne ko non man moom koy bëree kay gaayan mooy loolu maire bi sax du ko nangu mun nga doon mbër waaw. neexoon na parents yi comme ni nga ko waxee ni maire bi du ko nangu neexoon na leen est-ce que ñoom bañ ko yëgee ni seen doom léegi mbër la. waaw ba may njëkk a bëree ci sama bopp damaa sàkketu def ndànk génn ci gàlle bi maa ngi koy remarqué te sama koñ am na benn tabax bu fi newoon benn gàlle bu pareegul woon gàlle boobu laa nëbbutoon doon defar samay ngemb ak yooyu parce que sama première mbapat waaw Matar na ma demal nga bëre ji nag ci laa demee bëre ji waaw ma ñëw non aw ma woon ndam lamb jooju lamb dama bëre ñàkk ko sama première mbapat waaw non man ma ñëw na ko waaye grand bi waaye gars dañ ma xeex te exact noonu la demee waaw ba may njëkk bëre ji ma wat gars dañ ma xeex mais moi boobu noonu man gisu woon dara lu gars mu ne ma non day baax fi Pikine la waaw non boo ñëwul lu métti mënoo cee génn ne ma nekk ci yaa ngi ak talent bi yaa ngi ak lépp ne ma bees bi la waaw te ki nga doon bëreel moo la mag ci bëri ma ne ko loolu wax dëgg la ma ciy nekk di ci góorgóorlu ba yàlla tey di def lu gën moom ba mu waree quitté après jël benn rakam boole ma ak moom muy njaase waaw
Ndiassé moom nag moo yëgal sama mission làmb waaw parce que moom ba mu koy booleeg man moment boobu noonu tout tànk la maa ngi ci mbapat bi ba léegi waaw Ndiassé di ànd ak man di voyager ak man di def ci man beneen esprit làmb waa kay. ñu dem na nga dagg licence dugg ci lutte avec frappe bi. waaw ci laa ñëwee tamit wax dëgg yàlla sama premier combat sama mbapat bu may mujjee bëree maa ngi ko bëree teene cosaan waaw laa mujjee terminé mbapat waaw boobu wax dëgg yàlla Baye La Sarr sax moo ko tëggoon Baye La Sarr moo ko tëggoon waaw ma terminé teene cosaan teewul tamit Pikine boobu nag wax dëgg yàlla am na parce que mbapat boobu am na fu ma yóbbu lu fu bëri ndax maa ngi nuyu en passage di ko masaw di ko jaale bu baax a baax a baax dem si yàlla si Zilbal Junior waaw Zilbal Junior suñu mag la woon suñu lépp la woon bu ñu bëggoon làmb à cause de moom la tamit wax dëgg yàlla boobu noonu ma bokk ceeg moom bés waaw moom mu waroon bëre grand combat ma waroon bëre spécial bi waaw ci mbapat boobu noonu ma lay wax mbapat boobu noonu ci la poxo laa génnee man ci laa génnee waaw te pourtant dëgg la donte ay mbër lañ biir Pikine mais kenn sóoruñu woon ni booy dinañ génn waaw ma poxolaa ci lañ génnee ci mbapat boobu poxolaa yàlla def tamit moom mu njëkk moom combat arène ren bëre ko ren man déwén ci laa bëre waaw. sa premier combat bëre dóor nu mu demee. sama premier combat bëre dóor waaw sama premier combat bëre dóor métti woon na méttiwul maak serpent bu grand bu parcelle waaw bu Rock Énergie waaw serpent fii su muur loo rek waaw maa ngi moom la woon waaw. waaw lamb ju neex lamb ju métti tamit ndax bëri nañ 2 rounds maak moom waaw bëri nañ 2 rounds waaw xeex nañ xeex bu métti ñu xeex ba génn arbitre yi àtte ñu jëriñuwaat ci biti ñu dugg si waat ci la ñu xeexaatee weccante jàppante am waaw weccante bëre bi am waaw lamb jooju noonu après xam naa ni xam nga Modou Mbaye serpent waayam la woon Modou Mbaye 2S parce que lamb dafa métti woon ci man de ndax xam la man mu métti woon ci man parce que serpent mu ma jiitu ci lamb mais moment boobu maa ngi doon ndaw lu ma lay wax rek su ma jugee Pikine ñëppay jug ñi nangu combat bi nangu ko ñu ko bañ ko waaw combat bu dafa bëri woon discussion waaw son premier combat la gars yi xam nañ ne Ambroise àdduna moo ne ci ginnaawam waaw kon buy dem day am lu leer lu muy dem ci premier combat am parce que ñëpp ak may xaar sama koñ bi tamit du dara maa fi njëkk a takk ngemb waaw maa fi njëkk a takk ngemb ku juddoo ci koñ bi màggee ci koñ bi yaroo fi man la maa fi njëkk a takk ngemb ci mbër doon xale bu ndaw gëm sama bopp nag ñi may àndal tamit jàppale ma gëm ma waaw man njëkk fi takk ngemb pour bëre ji arène waaw lu mu lay rek à part sama mag Zilbal Junior maa fi njëkk a takk ngemb ci ndaw waaw. ñu ci loolu di laaj Ambroise sa ban combat moo la def mbër. waaw sama combat bu ma def mbër. bëgg a bëree ko pare xam ni kon man tey jii kat amatuma droit à l'erreur wala lamb war naa cee lekk xaalis sa ban combat bi. waaw tey soo ma ko laajee sax dina ma jàpp ay ree xam nga moo tax parce que bëri naa sama premier combat man naa yës quoi man dama jàpp ni ba léegi affaire ay foo la waaw béyee dama jàpp ni ba léegi mais sama wax dëgg yàlla su ma la fenul sama dernier combat maag Tyson ngi néew moo ma def mbër. ci nga natt sa bopp ni xam ni. waaw xam ni man mbër laa nekkul Tyson ngi néew bu ma bëreel moo tax de di ko sant yàlla tam bu baax lu ma may sens parce que Tyson ngi néew boo xoolee ba may sens Bébé Diène la fi mujjoon may sens jóge ci Bébé Diène rek ne amulaa may sens kon du sama ñaax fayda kon am na lu ma bàyyi xel moom ci làmb ba tax na mu may ma sens boobu bu ma ko exploité ba pare dama dem ba toog xam ni man am na lu nekk sama ginnaaw te am na ñoo xamante ne tamit jar na may reyante ndax ñoom waaw mooy lu ma la rek làmb Pikine dafa métti ñi dañuy nangu ñuy bañ waaw làmb Pikine dafa métti mais suma carrière boo xoolee ay combat jànk rek laa bëri benn yoon laa dajal nit mu may ma sens mu Tyson ngi néew tegal sama combat yëpp nga teg samay adversaire nga xam ne dëgg-dëgg day xool mais waa ji ay combat jànk rek la bëri te ku ci nekk nu ma la daanee ak sa morom bokkul samay combat yëpp top 5 la dugg Tyson ngi néew moom mujjee daan rek moo duggul top 5. avant Tyson ngi néew étoile bu Jolof laa bëri loon
waaw mu doon combat bu métti combat boo xam ne amoon naa ci yaakaar trop comme lu ma lay wax rek mais boobu noonu il faut que dara dal la nga soog a xam ne yow tuwaa téye kii waaw téye kii Étoile bu Jolof dañoo waroon bëre ma ak moom ba ma ne gars yi man nii laay daanee Étoile bu Jolof yaa ngi dégg lamb lu ma lay lamb rek waaw mais dañoo dem ba ci biir waaw lamb ji changé naa ba muy changé def naa li ma war a def nag mais après Pikine tey nu ñu ko décortiquer waa Pikine moo tax man la man tey Pikine daa am fu ñu ma teg waratuma def erreur ci lamb waaw waratuma def erreur Étoile bu Jolof dama ñëw moom lamb ji mun ko ci lépp tegal lamb ji bu baax nga xool sama état Étoile bu Jolof mais tamit yàllaa ko may ndam ma di ko féliciter bu baax mu doon tamit moom gentleman waaw mais lamb jooju noonu tey confiance bu ëpp sama adduna bu ma dalee bëre ba léegi may wax ak yow lamb jooju laa gën a am confiance sama adduna lamb jooju may ñaax noonu. nee nañ Ambroise mbër bu mu taxawal moo la mën. confiance boobu noonu ñëpp wax nañ ko ba ci combat boobu noonu. waaw tey loolu noonu dama la koy nangul parce que loolu depuis sama premier combat la benn journaliste moo daw ci man ñëw ne ma fils munuma xam naa ne instant bi nii am na li nga yëg te man xam naa la bu baax mën nga bëre lépp lu ñuy laaj ci mbër mu ngi ci yow waaw lépp lu ñuy laaj ci mbër mu ngi ci yow seetaan naa la gis naa la mais booy daanu acte de confiance moo lay daan mu ne pour yow nga taxaw nii rek sa morom waxuma la sa morom mais nit pour ñëw songu la daan la wala nit ñëw jàppal ne ma lu jafe la parce que dama la seetaan gis naa sa taxawaay mais heure booy daanu ci lamb acte de confiance moo lay daan ne ma jàpp ko nga takk téere son premier combat loolu du ma ko fàtte mu ko loolu dama ko téye denc ko moo tax ba may daanu ci Étoile bu Jolof ma reetaan ma xam ne confiance mais yàlla baax na waaw moment boobu am naa li ma métti parce que lamb ju daam fu ma waroon yóbbu. mais lamb jooju noonu def naa da nga tardé ci stade bi de. voilà waaw lu ci laxas yëpp bëri na xam nga yéen a ngi ci stade bi tey lu ci nekk bëri na tey am na ñoo xamante ne ba Europe ñeneen ak ñeneen ñoo ngi doon wootee. ne ma amu nee amu mënut a dëkk ci stade ba tardé. parce que mais waaw mais loolu noonu mooy entre Chicago ak Kaaku rawatina doomu Pikine yi Chicago ak Kaaku ñoo ma sekk rawatina doomu Pikine yi ñi nga xam ne ni ambu seen lépp la ambu seen doom la ambu seen rakk la ambu seen mbër la ñun dañuy sonn di dagg seen yaram ngir man su may génn sama gaale fii rek dinaa fi def 1 heure de temps te man damay teel a génn de mais sama mbooloo buy topp sama ginnaaw ñoom ñooy diriger boobaa man lu ma am mooy ñu ne ma defal lii ma def ko maam Cheikh man làmb du ma ko caaxaanee maam Cheikh man damay làmb du ma caaxaanee làmb wallaahi ñu may dégg ñoo ngi koy xam samay ñaankat ñoo ngi koy dégg samay nit ñi nga xam ne ni carrément sës nañu mbër mi parce que mbër tamit boo ko sësul mënoo xam lu muy dund dagg tike yomb na de mais préparation combat dafa métti waaw des fois mbër bi day gestu di gis ay tet yi nga xam ne ñii rek la sañee ne këng-këng waaw bu dul ñi amul mindeef boo xamante ne mbër bi dina ko wax soxlaam parce que mooy lu ma la rek am na ñoo xam ne yàlla da leen mën pour ñu dem ne la jox ma waaw mais am na ñoom ne tamit yàlla seetlu na leen mënuñu dem ci dinaa ko jox ma. ci gàttal 100% Pikine bi dafa mel Ambroise gisu ci boppam di kon. waaw 100% Pikine bi mën naa ne gis naa ci sama bopp mais mën naa ne tamit comme lu ñuy wax rek gis nga doomu aadama bu mu métti sa côté rek nga bëgg a xalab waaw. gaynde man boo tegee samay combat ak képp kuy takk ngemb ku nekk Pikine man nga teg samay combat teg seeni combat man xam nga ne man doo ma tuutal waaw. sa combat boo amee combat nga gestu yan mbëru Pikine ngay gis. waaw mais mbëru Pikine yu may gis bëri na tey samay rakk ñoo ngi fi ay ñoom déranger ay ñoom tonton ñoom général gaa yëpp ñoo ngi fi waaw non samay rakk non ci grand yi moom wax dëgg yàlla ku ci mel ni Ama Baldé dañ koy sant bu baax a baax di ko remercier bu baax parce que bu dul dara day taxaw actu ñun actu yu rafet bu dul man sama morom ñoom booy ñaa tamit même chose bu dul man taxawuluñ ma ñu ngi taxawu Pikine keneen yaa ngi dégg. non keneen taxul ñun ci ambu la ñuy waxtaanal ñun ci ambu la ñuy wax cadre ambu la ñuy wax.
waaw moom laa la wax rek parce que gis nga amaana ku ci nekk da nga mënewul wax waaw ku ci nekk da nga mënewul wax parce que amaana ambu tamit amul ay waxkat waaye am na ay bayfaal yoo xam ne ñoo ngi ci ginnaawam te am na ñu ko gëm waaw moo tax man la ñun moomeew ñu taxaw tamit naan diw diw mais lu suñu problème amaana ñun ñoo ngi suñu yoon te làmb soxla nañu wane nañ jàmbaar lu tax làmb reconnaître ñu ñoo ngi koy wane waaw kenn puus ñu maam Cheikh wallaay sama yoon kenn puusuma kenn teguma loxo kenn xàllalu ma yoon sama premier combat déggoolu ma la ba nu muy ñëwee sama biir kër avance bi dañ ko bañ sama mag moo leen ne ambu day bëre ji biir Pikine fii nii. wallaay déggoolu ma la sama mag déggoolu ma la lëri di ko nuyu bu baax sama mag la moo leen ne ambu day bëre ji njaase ne leen njaase mooy ku ma leen ne kookoo ma yor moo leen ambu dëgg la kon day bëre avance bu ñëwee day bëre mais luy problème mooy nit ak mbëggeelam fu muy toll ci yow ñu naan non waa ji moo ko jiit ci làmb non waa ji moo ko mag ci làmb non da ko doole lëri sama mag bi ne leen carrément bu munul daan waa ji na bàyyi na tekki ngembam waaw na bàyyi waaw te xam ni premier combat am la lu mu ci am lu mu ci góobe gari ko waaw mais bu ko munul daan moom na bàyyi man tam ma ne leen bañ ma leen lu kii wax mooy dëgg damay bëre ji samay mag yu ma jiitu woon ci làmb bañoon nañ combat bi ku ci mel ni maa ngi koy nuyu ñoom Zal Tyson bàyyi nañ làmb léegi waaw ay ñoom Tigo waaw tamit ku ma doon bëreel nga xam ne ay magam tamit xamoon nañ ma waaw ñoom Conke Sil ñoom Laxaat Parcelle parce que seen booy laa woon ñoom ñu bañoon làmb ji ne ma amb waroo bëreeg serpent mën leen dinaa bëreeg moom ñu ne ma kookoo la mën waaw da lay duma da lay daan ne ma booy nga dañ sama grand bi Zal Tyson wax ko ne ko amb booy la warul bëri combat bu leen ko nangu daam lu ne ci ginnaawam coow li bëri wax li bëri mën leen dama koy jël waaw ñu ma jegee dëgg ñu ne sama cumbukaay ñe dañuy jël làmb ji ambu sooy bëreeg moom boo amul gàllaaj bu la yebee toog am na butéel ba tam bu xeeñaloon stade bi de tamit ñëpp di ko wax si yooyu bi xamu butéel bi waaw mon père waaw mais comme lu may wax rek lamb ak gàllaaj ñoo ànd lamb ak préparation ñoo ànd tey kuy ne yaa ngi bëre ju amoo lu nekk sa ginnaaw demal nga toog parce que lii suñ cosaan la suñu baaxu maam la waaw ñun fii lañ ko fekk amaana ambu gàllaajuwul mais ñu ne ci ginnaawam ñooy gàllaaju waaw ambu dañ ko dénk ay nit ñooñu tey kaaraange ambu la ñuy sàmm waaw moo waral ñoom ñëpp tamit lu ñu mën a defal lii rek man loolu laay def man li ma sëkk ak ñoom ut doole entraînement waaw ut doole entraînement lañ ma sant mais le reste moom laa ko bàyyil waaw. ñëw ci calaf bi nga xamante moom la Gaston tëgg yow ak Ibo yàlla tegal ci ndok ba bëre woo ñu demee noonu blessure bi. waaw tey di delluwaat rek di masawaat ak lu làmb di masawaat bépp amateur bi seetaan làmb di masawaat doomu Pikine yëpp di masawaat waa Pikine yëpp ñoo ngi leen di masaw maam Cheikh yàlla ak dogalam jàmbeeg pexem def nañ suñu pexe lépp nag mais yàlla moo ñëw ak dogalam waaw parce que blessure bi foog moo ni sax day yegg si fii wallaay billaay déranger xam na li may wax sax ñoo ànd ci lu ne ñoo ànd entraînement bu ne waaw blessure bi ci loxo la waaw blessure loxo la te puis mooy lu may wax chaque jour rek maam Cheikh ñun ay xale lañ ñun làmb dañ ko war a defar mais waruñu ko yàq kon ñun buñ nee ba suñu làmb yàqu sax gënaluñu parce que liggéeyuñu lu tax suñu làmb war a yàqu mais yàlla suñu borom buy dogal moom nu ko neex lay indi ay mbiram maam Cheikh 3 mois laa entraîné 3 mois laa entraîné toog di xaar sama benn weeru combat ci la ma blessure bi arrivé te ba may arrivé gëwuma ko wallaay boo laajee déranger jëmm ji nii dina la ne dëgg la moom ba léegi gëmul ni blessure war na ko mën a teree bëri dama jàppoon su ma naanee garab day deñ waaw ba nu may demee ak samay rendez-vous hôpital lépp maag déranger ñooy ànd billaahi kon ci fii bi amoon stade kon yow sentiroon nga ni am na loo dal mais boo ko woon manifester. sama blessure laa ñëwee
maam Cheikh wallahi sama entraînement dama ko teel a dagg 1 mois laa dagg sama entraînement mais gëmmoon ni ba léegi man du ma bëri parce que dama bëggoon sauver Bésu Makan dama ko bëggoon sauver wane ci sama bopp parce que calaf bi am ci man yaakaar ba dugal ma ci doon na lu ma métti mais dama koy santé suñu borom parce que calaf bi daa ma ci waajoon waaw parce que comme lu may wax rek Ambroise sax dëgg la gars yi ñoo ngi naan mbëru askan la waaw man sama bëre calaf sax daa am ñu bett ñu bari mais donte la moo tax ma dugg ci calaf bi daa am lu ma bëggoon ñoom wane ci parce que il est temps waaw il est temps Ambu jël lu moom ci làmb. tey jii bëri ci calaf tey jii yomb na tey jii. bëri ci calaf mën naa ne yomb na yombul parce que maam Cheikh comme lu ma la wax rek ñun dañoo dëkk bu métti muy Pikine barki alxuraanu karim Pikine dafa métti daa métti de barki Serigne Bamba dafa métti ay jàmbaara fi nekk nag mais dafa métti ci cadre jàppale am Cheikh ñun chaque jour suñu jàmbaar la ñuy demee ci làmb maam Cheikh billaay wallaay des fois damay toog moo wéet calaf bi des fois da am tête yoo xamante ne nii man dama leen di gis. sant sa bopp ci nekk ci calaf wéet mu demee noonu. waaw mooy carrément lu ma lay tegal rek Pikine dafa métti maam Cheikh borom daaru Pikine yaay doon gaynde sax ñoo la doon koo gaynde waaw yaay doon gaynde ñoo la doon koo gaynde waaw nu ma ko dundee mooy ñoom ñëpp dañ cee teg seen bët parce que xam nañ ni Ambu mi carrément jàmbaar la. est-ce que gars yi waxuñu adversaire waxul ni Ambu dafa daw combat bi. waaw adversaire bu ko waxee waa Pikine duñ ko wax xam nga la moo tax moo la ko maa ngi ñoom ñoo ànd ci lépp waxin déggin la laaj maa ngi entraîné ñuy gis maa ngi nekk ak ñoom ñuy gis maa ngi def lu tax ma war a am ndam ñoom ñoo ngi ciy teg seen bët Pikine ànduñu ko yaa fuus mais dama ne Pikine daa métti bi nekkul Baye Fall yi de waaw dëkkuwaay bi ñu la war a teg loxo tey dëgg la dañuy taxaw croiser la bras ba ñun maam Cheikh ñun jooyuñu dara ñun sonnuñu ci dara wóor na yàlla ñun amuñoo kenn problème ñun ñuy topp suñu ginnaaw tout tànk yi Baye Fall gi ñooñu sonal mais pour ñun ak ñun rek ñun war nañu mun a def làmb waaw war nañu déranger neen daa xiif nee na lu mu lekk day préparer combat tamit le 9 ñoo ngi koy ñaanal ndam waaw sama lépp la ndeysaan moom ak général ak tonton waaw samay rakk lañ wax dëgg yàlla. ci nga am blessure nekk ci calaf tey jii nii toog defoo dara est-ce que du la tardel du la yàqal dara. non maam Cheikh dëgg la comme lu ma lay wax rek munu ma yàqal dama koy sante suñu borom parce que amaan na yàlla lu ma dencal sax mu ëpp maam Cheikh lu ma lay wax rek man daa am ñu may masaw ba pare mooy ku ci mel ni Makan Mbeng dama koy masaw gis naa acte bu mu def sama papa Abdoulaat maa ngi koy masaw bu baax parce que am ci man yaakaar moo taxoon ñu dugal ma ci calaf bi. xoolal Pikine lu muy rëy lépp Ambroise lañ ci jël ci calaf bi pour mu bëreel leen ko amaana tamit bu dul sama wërsëg bu mu génn ci man yàlla na dugaat biir Pikine parce que maam Cheikh sànq da nga ne 100% bi man la 100% bi dëgg la ñun jeunesse bi dëgg la ci ñun waaw ñun jeunesse bi dëgg la ci ñun wallahi waaw xam nga boo gisee ma wax la ko parce que man fu ma tollool niveau boobu laay wax ak yow waaw 100% boobu ñuy wax noonu ñun jeunesse bi ñun jeunesse bi waaw dëgg la ci ñun mais soo déggee ma wax la loolu ma weex wallaahi xam nga sànq dama ne man la buy génn ci Ambu yàlla na duggaat biir Pikine calaf bi warul génne Pikine waaw beneen doom Pikine da ko war a jël parce que du Ambu rek mooy champion Pikine lu ma koy wax du man maa fi def loo xamante ne lu na weng ba tax ne gars yëpp ne ma yow la déedéet man maa fi gën a néew lu ma def biir Pikine mais amaan na Baye Fall yi ñoo ma bëgg rek toppal ma seen bopp wanu ma leen lu tax ñu war ma mën a topp mais amaan na dañ ko gis sama jikko moo tax ñu topp ma. blessure bi ñaata weer ngay toog doo entraîné doo bëre repos médical. waaw repos médical bi comme ni ko docteur bi waxee rek ñoom ñoo yor seen chiffre di ma suivre dañoo joxe seen app mais app boobu ñu joxe newul ñoom ñoo may suivre dañoo joxe ñoom seen xalaat mais actuellement maa ngi sama loxoy médecin ba mu ne moom may suivre wallahi du caaxaan suba mën nga jël ñu ne la Ambu jël na avance suba
wallahi te avance Makan Mbengue laay jël. doo bëri laat keneen ku dul Makan. non Makan laay bëreel Makan laay bëreel wallahi Makan laay bëreel te moom dama bëgg a bëreel moom dama ko bëgg a bëreel man maa bëgg a bëreel Makan waaw. Amba fu mu teg bëtam. waaw Amba fu mu teg bëtam bëri na. waaw Amba tey samay adversaire ñu ngi fii ci làmb ji tey mën naa ne tey Alioune Seye Junior Papa Dia bu yëmbal waaw moo ko Amba làmb la kii nu mu tuddati suñu grand Zos amagul combat Zos Diop de laa taxaw ah dégg nga wax de man damay wax man ñoo xamante ne làmb boole na ma ak ñoom. combat boo xamante ne buñ ko dégg ñu ne Amba ak diw ñu ne Amba tey lay dee man loolu laa bëgg man nga ne Makan la. waa kay yow nag yow yaay journal yaa ne ci làmb ji parce que man su ma cité sax te mu bëri ne dama leen waajal ak yooyu yaa ngi dégg mais wax ma ban làmb moo jaadu man la teg fa sa loxo waaw moom laa la mais samay adversaire bëri nañ ci làmb parce que su may cité sax su may cité amaan na mooy loolu mais soo déggee mu wax la sax amaan na Zos ak Alioune Seye ñoom mën nañ la may chance mais booy ko fi tudd day jéem a xëbar yi di jéem a foog ni yaa quelque chose waaw te amul ñoom lu ñuy def ci làmb lu Amba deful et déggoo ma ay Mor Kankang yi yëpp nga may wax ni làmb yu neex la làmb yu ma bëgg la njaaytin làmb la njaaytin Ambroise làmb bu neex la làmb bañu ko tey comme li nga wax rek boo ci duggoon ñoon la tey ngay dee waaw loolu làmb la barke Serigne Bamba làmb yu neex làmb jànk yu baax waaw Makan Mbengue moom may dégg tey damay ñaan yàlla rek comme lu ma la wax damaa nekk ci blessure ndax sénégalais xelam daa gàtt su ma nekkee di wax sax amaan na xel yi gàtt yi mën nañ ne est-ce que blessé na est-ce que te pourtant maa ngi sama tawat di ko faj mais sama gëm-gëm laa lay waxee suba mën naa xëy wallahi woo Makan na ko damaa pare pour nga jox ma avance te incha allah dina demee noonu blessure bi fu ko gaa yi yóbbu mën na fa bañ a yegg ndax fajkat bi rek moo xam te maa ngi ci loxo médecin te wallahi am naa ci yaakaar bu baax sama papa Makan waxtaan nañ maa ngi koy masaw bu baax bëggoon na ma bëri ci bésam sama papa Abdoulaat suma ménagère maa ngi koy nuyu bu baax waaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. sa frère am làmb Pokola Talfa loo koy digal tey jii. waaw lamb comme li nga wax rek lamb moo tax saak ba nga ma ne 100% man la dëgg la lu am la parce que ñun dañ koy dund te jeunesse bu nekk suñu ginnaaw doomu Pikine yi Baye Fall yi lu may wax ñoo ngi koy dégg bu baax jeunesse su Pikine ñu nekk suñu ginnaaw ñoo ngi koy dund ak ñun ku ci am combat ñëppay mobiliser muy supporteru Ambok ku mu mënti doon kuy takk ngemb biir Pikine du ma cité ay mbër képp kuy takk ngemb biir Pikine say supporter dañuy ñëwal Ambo samay supporter képp kuy takk ngemb biir Pikine dañ lay demal partout waaw man maa ko wax kon ñun benn lañ moo tax ma ne la tey boo toogoon tuuti amaana Pokola léegi nga fekk ko sama kër waaw sama gaale du fi jugee kon kooku mënu ma ko yéene lu bon. soo toogoon nag moom di ko conseil ci combat bi mu jëm loo koy wax. comme lu ma la wax rek Pokola ndaw la Pokola xale la jàmbaar la mbër la billaahi lu ma la nii du média moo toog du nit ñee toog ma bëgg wax ci moom lu ko neex wala mooy toog pour lu neex nit ñi wala lu neex supporters yi du ma ko def Pokola mbër la billaahi mbër la mën na bëri pire dama ko seetaan dama nekk ak moom ñuy contact ñuy def lépp entraînement lépp Fall dama yàgg Pokola de premier avant combat arène waaw premier combat am arène ñoo ko préparé ndoo billahi maa ko yor di ko entraîné premier combat am arène moom lu may xam na ci dara dama koy mujj di génne di ko yóbbu long et dur ba nga xam ne ni moom day taxaw sax di la ko wax juróom ñu daj lu métti ci yoon bi mu ñëw yàlla may ko ndam premier combat am arène sama waay la sama seex la lu muy wax loolu dëgg la sama seex la sama waay la yàlla moo ñu boole nag waaw mais mbër la. tey jii ñu gis ko tey jii moog Pokola seen foo leen fekk ñoom ñaar dër bi lay doon moog Talfa Pokola Talfa day métti communication bi lépp day métti moom la wala mu demee noonu. waaw comme lu ma la wax rek loo xamul kañ la bu ko appal bés
Pokola tëkku ko neex na mais jàmmaarloog moom ci biir géeru jafe na waaw Paxu Mbambe tëkku ko neex na mais jàmmaarloog moom ci biir géew métti na. di ko digal mu xeex ak Talfa ci biir. waaw comme lu ma lay rek Pokola ndaw la man aw ma lu ma koy conseillé xam nga la moo tax ma wax la lool bu dee bëre mooy ak moom bu dee léppi mbër waaw lu ci des mooy te jël ay responsable am kenn du ko wax ndax lamb ji lamb Pikine la Pikine ñoo ko gën a bëgg sax moom mais xam naa man fu mu teg combat bi kenn di Pokola jàmbaar la de daa mën bës ndaw la loo xamante ne yàlla ko may biir Pikine te lu ma ko doon wax rek di ko woo di ko waxaat Poko mu ne ma ne ko képp ku wax bu ko jàppal mer jàppal ni daa am yaakaar bu mu am ci yow te yaakaar boobu mu am ci yow noonu amaana lamb la te Pikine amaana bu ñu la gëmee ci la ñuy wax ci yow. pression nit ñi pression lamb ji mu jàkkaarloo mën na ko sonal ci jour boobu. non non Pokola du am pression Pokola zéro pression Pokola dañ koy fàttaliku doomu aadama yi rek yëg-yëg bu ñu am ci yow waaw muy Pikine bu mu nekk Pikine du ñu commentéral képp koo xamante ne yaafuus la du ñu am du ñuy wax ci yow Pokola bu doonoon yaafuus da ngay taxaw man la Pokola bu mu wax ci moom mais dama la wax man lan moo tax ma lay wax qualité Pokola léppi mbër mooy ak moom mais problème am mooy lu ma lay wax chaque jour xelu xale la yor jàppewul dara muy dara billahi wallahi jàppewul dara muy dara des fois maa koy woo sax di ko coincé di waxtaan ak moom mais man bi waxtaan ak man damay reetaan ba këpp parce que mënu ma ko muñ waxtaan ak Pokola jar na 1 milliard barki Serigne Bamba. Pokola ne damay xeex ak Talfa dañ ciy d'accord wala. lu raw dégg yéen xeex rek ngeen séntu barki alxuraanu karim Pokola déggul ma la bu nee Talfa jàppal Talfa jàpp billahi su ma tëddee damay nelaw xam nga la moo tax may nelaw xam naa Pokola téye kii ak a mun foo bi lu mu la wax lu dëgg la de foo bi dama koo mën da koo mën de nekkul loo xamante ne comme lu may toog di neexal nit wala di wax ci Pokola loo xam ne pour mu neex supporter wala mu neex waxuma ci moom pour mu neex kenn njàmbaaram laa koy wax moom fu mu toll mais moo ngi dem ci combat boo xamante ne lu ma koy wax heure boo jógee ci combat Pokola bu dee yaa ngi may dégg heure boo jógee ci combat am na combat boo xam ne boo fay ñëw da nga war a doon au nouveau parce que doonatoo mbër bu ndaw xale nga ci jëmm waaye kawe nga ci gis-gis lamb ji nii amal noo ñëwee nag am na lu ñu waxtaanee woon ma ak yow amal noo ñëwee mbër bu mag nga defal affaire de grandeur mbër bu mag kenn ëpp la fi nouveau lu la yàlla may na la ko biir Pikine ba pare képp kuy ndaw ku ne Pokola li nga am amu ko waaw muy man ak muy sama morom te dañ lay ñaanal yàlla na la jik nga dem ba téye roi des arènes Pikine loolu suñu mbégte la mais dama lay wax lamb ju ne ak booy ñëwee ak fashion bi ngay ñëwee waaw lamb ju nekk ak lu mu laaj te man gëm naa ni yow xam naa noo war a ñëwee non parce que xam naa bés bi fu mu ko toll mais wax na ko signature bi de warul doon moog booy wallaahi du caaxaan Poko damay toog dinaa ko Poko la moo tax nga bëreeg ñii mais lu ma lay xelu xale ko jàpp moom jàppewul sax boppam nii moom waaw les grandeurs waaw man lu may wax ci nit chaque jour lu ma gëm laay wax du ma wax loo xam ne gëw ma ko. sa mot de la fin. waaw comme loolu rek mot de la fin bi nii di dellu di santaat rek di naan làmb tamit nañ fàttaliku sama mag Ndiaga Diop Ndiaga Thiam waaw làmb nañ ko fàttaliku parce que Ndiaga jeune la biir Pikine yaakaaru Pikine la tamit di nuyu suñu papa Pape Diop yàlla na ko yàlla defal jàmm Ndiaga Thiam daa bokk ci làmb waa Pikine li may wax yéen a ngi ciy bàyyi xel Ndiaga Thiam daa bokk ci làmb nañ ko jàppale nañ ko dooleel làmb waru ko bàyyi ginnaaw wallahi Ndiaga suma mag la suma lépp la daf ma ñeme loolu lu bëri Ndiaga Thiam doomu Pape Diop mbër mooy caatam promoteur yi lu may déglu ñu ngi may dégg bu baax nañ ko bàyyi xel jàppale ko waaw daa bokk ci làmb ngay de wallahi man su ma yegsee fii ci làmb dama koy sante suñu borom waaw man foog moo ni sax làmb mooy loolu waaw mais comme lu may waxaat rek dellu di gërëmaat waa Pikine bu baax di santaat waa Pikine di naan Pikine tamit budul dara ñun Pikine suñu Pikine la ñun révélation bi
Ndiaga Thiam fii lay nekk Pakola fii lay nekk ñoom Prince des fois ñëpp lañ fiy ñëw man au moins benn mbëru Pikine xaar ma yàlla gars yi nañ jàppale doomu Pikine yi jàmbaar yi nañ leen jàppale waaw waxuma la comme waa Pikine de jeunesse bi waxuma la loolu cadre yi laa lay wax ñi yàlla may ñi nga xam ne buñ toogee am luñ toogaalee nañuy gëstu booy yi bu ñu xaar ci booy ay ñëw jàppale ma diw am na combat d'accord moi combat am jël sa benn enveloppe yónnee ko dina xam ne diw moomu yónnee lii jàppale bul xaar nit ki ñëw sa kër naan la diw defal ma lii wala diw nii xam nga ne ñoo bokk koñ bi te booy bi instant bi nii drapeau Pikine lay porté nañ jàppale jeunesse Pikine bi ñun ay jàmbaar lañ wallaay Pikine am na lépp mais des fois da ngay gis yeneen gox yi gën leen ñee bi du dara gars yi dañuy révolté wu jàppale leen Pikine yaa tout wallahi roi des arènes buy ñëwaat ci làmb Pikine lay doon lay génnee Pikine yaa tout mais faw gars yi porte de voix ñëw jàppale leen gars yi ne man garaawul de man ni ma fekkee nii ma toog man nii laa koy dundee sama mbokku Baye Fall yi sama gars yi li ma am lu nekk barki Serigne Bamba sama gars yi li ma am lu nekk li may toog di ko sant yàlla samay gars yu may nekkal samay gars nag laa la wax ñi may nekkal la parce que gars ci xol la gars da nga koy dund ak nit xam ni kii suma waay la waaw xam ni kii suma waay la waaw man dama am gars yu mel noonu wallahi gars ne des fois nit dina toog wét xam ay teg ñi nga xam ne ni ay nitam lañ waaw parce que yàlla da ko may doomu aadama di nga toog wét mu xat trop mais di nga xam ne teg yi samay nit lañ waaw samay nit lañ te naxuñu ma waaw man yàlla dafa ma jagleel loolu tamit am naa ci ñoo xamante ne moo leen xoolee damay waaw et gaynde làmb dama ci am cër te dama koy jël wallahi lu garaaw laa lay wax te fii lañ ko waxee dama ne bu ma génnee sama combat ak ngi new moo ma def mbër gaynde wallahi des fois booy wax sax mën nga ñëg wax mais dama la ne gisuma nit kuy takk ngem man ki ma jaaxal wallahi du caaxaan mais li ma moom ci làmb sama wërsëg bu ma yàlla wërsëgalee ci biir làmb dama koy ñëw jël si waaw sama mag sox maa ngi koy nuyu bu baax sox parce que benn jour dafa ma gis woo ma ne ma embrase mu ne ma mënu ma da ngaa bokk ci làmb mënu ma arène bii ma gis nii mënu ma da nga fee war a jël li nga moom ma ne ko sox li nga wax dëgg la mooy sama combat ngi ñëw ba mu jeexee moo tax man la sama combat ngi ñëw ba mu jeexee man ci laa pare pour def sama bopp mbër newul gars yi ñoo ma ko def de newul nit moo ma ko def loolu sama décision bopp la waaw loo xamante ne man maa ko sàkku ci sama carrière waaw comme loolu ma lay wax rek di dellu di santaat rek di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo waa Pikine yëpp képp kuy takk ngemb ku nekk Pikine ku fi juddoo ku fi màggee ku fi yaroo yàlla na la yàlla may ndam ci làmb ji nga jëm ci lépp loo dugg yàlla na leer parce que Fall ñun Pikine ñoo ko bokk man su ma xëyoon sax ba sama yaakaar jeex ci làmb amaana man Pikine laa dëkk de wallaahi moom laa gëm moom laa fierté moom laay honoré Pikine man dama ko gëm wallaahi du caaxaan ay jàmbaara fi nekk man dama bëgg Pikine gaynde waxu ma la ko ngir làmb ngir dara su ma demoon ba bàyyi làmb nekk ci leneen damay gëstu waa Pikine parce que moo ma ñor man fii laa dëkkuma feneen waaw Pikine laa dëkk waaw comme lu ma lay dellu di nuyuwaat samay mbokk ba ma yàlla defalee ma juddoo biir Pikine màggee biir Pikine yaroo biir Pikine moo tax waaw ma kontaan ci biir Pikine xam nga rek barki sëñ Bamba lu mu fi dëkk nii honneur dama leen ne man ba ma mayoon kër Almadi mayoon kër feneen wallahi te mayoo ma kër Pikine bugguma barki alxur fii wala média laa toog di wax gaynde man Pikine rek laa bëgg comme ay gars yi ñu jot Almadi wala kii man damay dem fenn sax mu ne mii fii nii melul ni Pikine mais fii nan la fi nit mën a dëkkee billahi du caaxaan laay sama gars yi man munu ma génn ma wax la ko tey man comme génn def fenn 2 jours wala génn def fenn munu ma ko man damay jàpp ni fépp fu ma dem rek Pikine laa war a ne waaw li may gis munu ma ko gis fenn lu dul Pikine wallahi du caaxaan munu ma non barki sëñ Bamba gaynde moo tax damay ñaanal képp kuy takk ngemb képp kuy porter drapeau Pikine ci li nga jëm yàlla na la ci yàlla may ndam ci honneur xol bu sedd buy parce que man li ma war a am du doomu aadama moo ma ko war a xañ
kay dama bëgg ñu def loolu ñu naw lamb la sport la dañoo war a yéeneente jàmm ñun ñëpp lu ci waay am jàppal ni wërsëgam la billaay wallaay man li ma bañ mooy doomu aadama bi triste waaw au fond du cœur génn lu ne ci yow. dégg am ni muy wax dafa mel ni fam lu ko naqari quoi. waaw mooy lu ma naqari mooy des fois da ngay gis comme lu ma la ñun ay doomu aadama lañ dañuy dund ci dëkk bi dañuy xam ne dëkk bi di doxee des fois daa am yenn yoo xamante ne boo ko déggee rek yow du la neex waaw mais dama ne ñun nañuy doon ay jàmbaar ñun waa Pikine bu kenn dugg suñu diggante surtout ñun leaders yi tamit nañuy doon jàmbaar bu ñu toog fenn ba di yàq nit bu ñu toog fenn ba di jëw nit ci leneen nañuy toog di waxante dëgg man su ma gisoon tey lu ma métti wóor na yàlla ci bépp mbër boo xamante ne day takk ngeen biir Pikine damay toog na la saa yi lii bu dee tamit ma xam ne yow sekkuñu ko ma ak yow wallaay du ma toog fenn di la yàq du ma la yàq damay waxtaan ak yow ci lu ma war a waxtaan ak yow su ma ko sekkul ak yow du ma waxtaan ak yow su ma rombee naan leen jaajëf jàmbaar na nga mën a jaajëf ñu nekkaat ci li ñu war a nekk waaw rawatina di nuyu samay mbokk Jola yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax sama mbokku Casasin yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax rawatina di nuyu suma mbokku njaago yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax waa Guinée Bissau ñëpp maa ngi leen di nuyu waaw rawatina comme lu ma la rek dellu di santaat rek waaw damay sant tey ku ci mel ni tey du ma ko taay di ko wax Jojo sama rakk Jojo day sonn ci man damay ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla may daf may jàppale day sonn ci man di dellu di santaat suma yaay mère jàmbaar bi maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax sama yaay suma tournée ji wallaahi moom laay gis sama rakk Jojo suma tournée moom laay gis di dellu di santaat Ndiasse bu baax Ndiasse maa ngi koy sant bu baax moo yor sama lépp di dellu di sant lëri sama mag bu baax moo yor sama lépp di dellu di sant Pierre bu baax ñoo yor sama lépp mais gis nga doomu aadama geste wax la gaynde dellu di santaat Yaxya Seras dellu di seeraat Fallou Jola ak Galas Kaku sëñ Fallou suñu sikarkat bi di sant Diaz bu Kaku dellu di santaat Maguette Sène borom deux roues yi di santaat Maguette Pata borom dibiteri bi gaynde man gars yi aw ma seen fay wallaay du caaxaan gaynde parce que émission bii nii soo gisee ma ciy sant su may gaañ su may waay su may xarit ay ñoom Alassane Juma gis naa seen taxawaay ci làmb ji di dellu di sant général bu baax di dellu di sant tonton bu baax di dellu di sant Bouré Drange parce que gis naa seen taxawaay ci làmb ji waa Chicago maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax ku ci mel ni dofu ambu joojo mbacc sama nattu la moom mooy loolu suñu famille la bokk waaw xam nga ay ñam coof ñam levi xam nga ñam njaago ñam Cheikh Séréer xam nga gars yi maa ngi dellu di leen sant bu baax a baax ndax gis naa seen taxawaay ci ambu gis nga doomu aadama nijaay doomu aadama bul tricher man li may bañal lu may bañ sama àdduna te wallaay dinaa ko wax dans la public télé bi ñëpp di ko dégg mooy di ànd ak nit di ko officiel te loolu nekkul ci yow waaw dafa bëri ñun bëri dañoo sonn gaynde ñun ñuy recevoir ku ne waaw ñuy recevoir ku nekk nag mais ku ci nekk tamit lu yàlla ne nam lu nekk sa biir xol yàlla na ko yàlla def yàlla waneel ko gaynde man dama yërëm man ñu may supporter dama leen yërëm waaw man bugguma di dund ak doomu aadama lu métti waaw bugguma di ko jaay affaire de mbër noonu lu garaaw laa lay tegal waaw mooy loolu. du nuyu Mamba sama papa yu ndaw ji suñu mbëru kër gi suñu mbëru kër gi du nuyu suma tànta Kari ak Naasi ak ñoom Mari parce que su may waa kër jàppal nañ ma ci làmb ji sama papa Mor Gueye séeri Dieu ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax waaw dellu di jël kàddu bi rek
di ko joxaat waa Pikine bu baax dinaa leen gis nañ taxawaay bi te tamit wax dëgg yàlla ñun Pikine la ñu am li may wax rek damay bëgg gars yi gën ñu jàppale li may wax dama bëgg Baye Fall yi ñu gën a ubbi seen xel yi pour ñu doon benn bu kenn toog ak nit di yàq nit bu kenn toog ak nit di wax ci loo xamante ne parce que ñun Pikine xamewuñu loolu Pikine ñun ay jàmbaar lañ lu waay am wër sa gëm la wallaahi dene Pikine ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk ndey ñoo bokk baay lu ma leen wax rek du ma ci jugaat di ko wax bu dee ndam la benn la man Ambroise bu dee ndam benn la biir Pikine benn ndam moo fi war a am biir Pikine yàlla na ko Ama Baldé suñu mag jël man loolu noonu dawuma ci xàddiwuma ci bu dee ndam benn la biir Pikine benn moo war a doon biir Pikine ci at bii nii ñu war ko am yàlla na ko Ama Baldé jël. dinañ ñëw ànd yow dem seeti Pokola jox benn bu mel ni ci yéen ñaar. waaw xam nga Poko dafa doof lu xoola lu leer laa ne di ñaanal booy moroon bu baax tamit naan làmb soxla na ko gars yi namm nañ ko tamit ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax booy moroon yàlla dafa defoon mu am tawat mais yàlla saafaral na lépp waaw jàmbaar la te dafa bokk biir Pikine di nuyu Serigne Ndiaye ki nga xam ne day toog sama cumbukaay maa ngi koy ñaanal bu baax a baax moom ak jabaram Serigne Ndiaye borom jàmm gën ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax. jàmm gën dëkk jàmm gën di leen toog cumbukaay. waaw di ñaanal waa frontière bu baax a baax frontière maa ngi leen di ñaanal bu baax. loolu nañ ko leerlu beneen dafa jàmm mais bien sûr parce que Serigne Ndiaye maa ngi moom loolu depuis ndaw la waaw mais ren léegi kër la ñu am jàmm gën foofu la nekk su may ngem foofu lay jógee fii lay fanaan fii lay def lépp. kontaan nañ mbégte. mais jabar ji nag fan yi téye na ko de soxna si daay téye nga Serigne Ndiaye nag di nuyuwaat waa Pikine rek waaw di sant suma yaay bu baax di gërëm suma yaay di sant suma magu yaay bu ne ci kër gi muy maire Mbalita ñoo ngi koy sant bu baax a baax di sant maire Seynabou Ndiaye borom jaaykatu ndékki bi daf ñuy jàppale nu ne waaw comme noonu la dellu di santaat waa Pikine yëpp di santaat suñu yaay ñoom maire Ndeye Diop ñoom maire Fatou Ngom waaw rafet na daal parce que ñoo ngi ciy dox ngóone suñu jigéen la suñu lépp la day dagg yaramam ndax ambu waaw ay ñoom maman Bigué ñoom Fanda ngóone bu ambu xam nga ay ñoom maman Bigué ngóone waa jabaru petit boo xam nga loolu dafa nice waaw suñu présidente yi tamit ñoom Jaara waaw ñoom bébé naa ñoom Lalla xam nga ñoom Fatou ñoom Feli gars yi ñoo ngi leen di nuyu xale yi jigéen ñi bu baax a baax di ñaan Pikine jàmm gaynde waaw Pokola tamit di ko ñaanal dimanche bi mu jëm nii yàlla na ko yàlla may ndam bu seddu góy man Ambroise maa la koy wax doomu njaago bi Pako Mbambi waaw ku ñu duut la Pako yow sama gaale doo fi gan barki Serigne Bamba caaya nga fi ak marinière nga ak grand mbubu nga ndax yow sama yaay yow xam nga ni yow rek lay topp waaw Mérim yaa Pokola rek lay topp ak Ama Baldé ak Ndiaga Thiam waaw ñooñu ay doomam lañ daal Ndiaga Thiam mooy doomu Pape Diop bi waaw ñooñu ay doom yu sori lañ ci moom wallahi moo tax ñooñu dama leen di ñaanal jàmm bu baax di ko ñaanal bépp mbër buy takk ngemb biir Pikine waaw di ñaanal tam sama rakk yi bu baax yàlla jàppale leen waaw muy bure déranger muy war a jëm ci combat la 9 yàlla na ko yàlla may ndam yàlla na ko yàlla suturaal yàlla jàppale ko waaw ñoom général ñoom tonton ñoom ñëpp waaw di nuyu waa koñ bi yëpp nag waaw koñ bi yëpp maa ngi leen nuyu wallaay waaw kontaan nañ ambu la woon